loo xam ne tuutee ko manqué 400 kilomètres. Li ma andi mooy xam naa ne jamonoy gàmm gi day fekk ma xat, waaye naa ñëw ziyaaranteeg yow, andi sama Mën barke daanu ci naka gamu. mën la yóbbu gàmm gi fu sore. Ah, alamin la mu fa andi, Waaw. yow moom wax naa la ko, waaw, mën la yóbbu gàmm, ndax ñii aw maag ñoom la bóo. Dañ ne boo amee sag njaboot nit dina defal teranga, da nga leen koy wax. Dama ne sëñ Modou jox na ma nangam ci gàmm, ñaanal leen ko. Loolu nag mooy jëfi gor, mooy jëfi gor. Yalla yalla taxawu, dégg nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi àndanteeg njaboot gi ñu daan àndal ci Mouhamadul Habib, lii la tudd. Moom jarbaat la ci ñun, yàlla dogal na muy nga ñaanal ko bu baax. Jàng na ba am bagam nekkoon université di góorgóorlu, jamono yee la ñibbe si. Ñaanal ko yàlla yàlla defal ko tawféex. Kii Issa Seck la tudd, moom it suñu maam yaa àndoon, suñu bàyyi yaa ànd, bàyyam it di kenn ci ñun. Waaw, moom it macha allah at mi ñu fi ñëwee rek daa ko gis ñu àndanteeg moom. Kële moom it Mouhamadou Lamine Fall moom it kenn la ci ñun. Moom day yëngu ci wàllu média, en même temps directeur d' école la. Ngay gis enseignant de formation la, te directeur d' école la. Waaye loolu yëpp daf ko tegee ne le garaat yi nangu nekk taalibe, nangu nekk taalibe ci daara ji. Daara ja daanaka administration bi yëpp moo ko yor. Moom moo yor chaîne boobu ñuy wax Richard Set TV, nga xam ne waalo yëpp moom mooy chaîne ba fa gën mag. Moom nga ñaanal ko ci bu baax. Waxtu may dem, fu may déplacé wu, bu dee sax jamono yi muy liggéey, léeg-léeg mu am ngànt, waaye ci vacances yi bagage am lay teri di ma déglu. Waaw, fu ma jóg rek mu jóg. Ñaanal ko yàlla yàlla def ko jàmm, dégg nañu bu baax sëriñ bi. Yal na yàlla fay, jërëjëf, jazakumullahu anna xayran.